وصلاة وسلاما على المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di ko sant cantuk xol ak cantuk làmmiñ di julli di sëlmal ci Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi nga xam ne fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci moom seen jataay ba ba pertaange lay nekk ëllëg donte dugg nañu àjjana. ginnaaw loolu ñu nii mboolem mbokk yi fu nu mën a nekk nuyub lislaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi fas yéene waxtaan ak yéen tuuti rek ci lu gàtt ci xasida Wakana Haqqane alayna nasrul muminin nga xam ne xasida gu doy waar la. xasida goo xam ne sëñ baa ngi ko way ci ginnaaw géej gi nga xam ne dafa bokk ci xasida yi nga xam ne sëñ Tuubaa wax na ne xasida yooyu kawe nañ lu dul alxuraan ak xadis xattan te ak barke bu mag mi ngi ci ñoom te newul ci yeneen yu dul ñoom. Wakana Haqqane ci xasida yi la bokk. sëñ baa ngi ko wayee ca xumaak bi mu nekkee ci tukkib ñaareel ba ci mooy Murtani. sëñ baa ngi ko wayit ci baxru rajas moom xasida ak ñaan la ak déyaaleeg suñu borom ak sant suñu borom ci sukru ak hamdu. moom it am na sabab bu ci am bu am ba tax xasida gi am waaye moom sëñ baa ngi ko way ci weeru koor ci xumaak la ko sëñ bi way ca jak sa sin bi gàddaay bi amee junni at ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar ginnaaw ba sëñ Tuubaa jotee wirdu Maaxuus ba ci déwén. gis nga sax am na bayit boo xam ne sax jak sa sin ko da ciy feeñ. naajaytukal yawma wa am si raajiya wali xadayta doona shakkin xaajiya. gis nga jiimug naajaytuka ak kaafug naajaytuka moo lay jox jakk siinug wa am si ak siinug shakkin moo lay jox jak sa sin. boo demee ci irwa boo demee ci minhul miskiya fil xawaarixil mbakki yi da nga ko fekk sëñ Mouhamadou Dagana wax ne ci jak sa sin jooju ci la ko sëñ bi def. xasiida ko doy war la nag xasiida xar baax la xasiida tan xaarixatan li xaanatin mufiida moom la sëñ Tuubaa wax. gis nga dafa am ku ñu wax Abdullahi ibnu Abihi booba Murtani xat-xat ak jafe-jafe dafa am. gouverneur bi fa nekkoon di leen mere ba ñoom ñëpp mu dajale leen ci benn place ñoom ñëpp ñu ne fa xataay ba ak rajo ba ak tànc ka metti ci ñoom ba tax ñu xat lool ñu ñëw ne dañuy ñëw ci sëñ bi ngir sëñ Tuubaa ñaanal leen. waxtu wi ñuy ñëw ci yoon wi Abdullahi ibnu Abihi mi gént sëriñ Tuubaa mu def xasiida goo xam ni Wakana Haqqane alayna nasrul muminin la ko tënkee di ci ñaanal jul ñi. bi mu géntee xëy suba ñu agsi sëñ Tuubaa mu nettali sëñ Tuubaa gént gi sëriñ Tuubaa dafa jug dugg ci biir indi xasiida gi mu tooy xepp. Cheikh Mouhamadou Dagana wax ci Irwa Nadim xamuñu ne ndax sëñ bi da ko bindoon teg ko wala biir ba mu duggee ci biir la ko bind waaye mu ne lu ci mën di xew xar baax la ndax diir ba mu duggee ci biir mënu faa bind xasiida gi indiwaat ko ndax xasiida gi mat na téeméeri bayit ak juróom fukk su ma jumul wala juróom fukk ak ñaar ndax asxabte yooyu ñuy baamu. kon xasiida xar baax la sëñ bi tamit ci weeru koor la ko way kon wax naa la at mi mu ko way wax naa la weer bi mu ko may bis bi mu ko way bisub alxames la ko way li secteur ne weeru koor la ko way ma ngay wax ci biir naan nafayte iblisa li xëyri abada fi zahri za wa kulla man lam yahuda zahri za mooy ban weeru koor naajaytu rabbiya bi sahri ramadan sahril amaani wal muna wal fayadaan wal waxdu li fii ramadaan najisa ak yu bare bare. moom nag dafa mel ne boo ko dee xool ñetti xasida la gis nga sëñ bi ay Wakana Haqqane da ko ci indi ñetti yoon indi fastajaaba rabbuhum ñaari yoon soo ko indi nag falaa taxam na fi maa fi la mu xoritin ba aaya ba jeex benn yoon. Wakana Haqqane ñetti yoon moo tàmbalee wajaxtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil mu'minin wa sukur ba àgg ci nafayta iblisa li xëyri abada fi zahri sa wa kulli man lam yahmuda mu baa mu waat Wakana Haqqane wajih liman xad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjila man lam yuslimu ba àgg ci najayta man bi yataxallaqa maha mina sayaatini fa sukris maha baa mu waat ko moo tàmbale ci wajaxtu sukri lirrahmani maliki rahimi fil asmaani jeexale ko ci naajaaka xabduka xadima xabdika muftajiyan naylal mu naa min hindika foofa la Wakana Haqqane ñetti yoon yam muy téeméeri muy juróom-ñaar fukki bayit ak juróom-ñaar 72 mu soog a indi nag xasiida
fastajaaba lahum rabbuhum aaya boobu mu indi ci ñaari yoon moo tàmbale ci faata alladina saxido bil xayri wa ba aman lam yashado bi dayri jeexale ko ci mini lahu anfaa hamdin wa sukur daa xidmatin lil mustafa habdi sukur baa mu waat ko faaraxtu jumbatan min bu baaxi li man kafaani sa nu baaxi jeexale ko muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wasilat li lahu wali xaadal kalaam moom itam loolu tolloog fanweeri bayit mu nekk 102 abyaat boo ko booleeg juróom-ñaar fukk ak ñaar ya jiitu woon mu soog indi nag falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min qurratin a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun moo tàmbale ci farraxanil akramu tafrihan yadum bi annani xillun wa hibbun wa xadim ba xasida gi jeexe ci naajaaka xabdukal xadim saa sala musalliman xalaa xasida gi da nga koy fekk ci diwaanul fulkul masoon kon xasida gi xasida ak ñaan la sëñ bi ñaanal la ca yonent bi ñaanal ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ci jullit ñëpp julli ci yonent bi ci ñaar fukki barab ak juróom-ñeent ñaanal ci boppam ci fukki bayit ak ñaar ñaanal ci jullit ñi ci loolu ci fukki barab ak juróom ñaanal ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukki barab ak juróom-benn kon xasida gu doy waar la xasida gu yéeme la xasida la goo xam ne sëñ bi wax na ci lu bare bare xéewal yi ko suñu borom defal xasida la goo xam tamit la ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll xasida la goo xam ne daal xasida ak sant la moom lay wax naan naajeytukal yawma bi hamdin wa shukur kon cant ak shukur rek moom la ciy def gis nga mi naan najey taban bi taxalo maha fa sukkuris maha kon xasida gi sëñ bi la ci sant ginnaaw bi mu ci ñaan la jul ñi suñu borom xettil leen dina jafe-jafe yi mu ñàkkee wajaxatu sukriye ila rahmani malika rahimi sil asmaani kon mini lahu anfa hamdin wa sukur daa xidmatin lil mustafa habdi sukur kon xasida gi xasida ñaanal jul ñi la jafe-jafe ak xat-xat yi nekkee dañ waaye xasida nag cant la moo tax mu ne jixtu bisal xasida saakiran laka bihi waxabdu li xut fadlaka ñëw naa indi xasida gii ngir sant la suñu borom te lu ko jiit nag yow suñu borom womat nga say ngëneel jox ma kon xasida gi xasida sant la moo tax mu ne sintu tihi xasida sintu xasidati tihi sukura walam tar yaa maliki sukura kon xasida ñaan la xasida sant la xasida déyaaleeg suñu borom la naajaytukal yawma bi hamdin wa sukur fil muminina yaa wali yaa sukur naajaytu rabbi bi sax ramadan sahril amaani wal munna naajaytuhu tanaaje takrimi wala misal bi naafin karimi kon xasida sant la xasida ñaanal jullit ñi la xasida diyaale ak suñ borom kon xasida la ko xam ne bari na ay secret yu ci nekk danaa ci indi tuuti rek xoolal bayit wi yaquudu li kun fa yakun xaaji min ka bila xeqatin wala te xaaji boo ko dee xool allahu la ba muy fukki yoon ak juróom-ñaar valeur numéro ga mooy 1022 yàllaahu yaa rahmaanu yaa basiru xaadiru yaa rahim yaa nasiru moom itam 175 ab lim la boo xam ni am na lu muy wuññu mooy waliyu latif moom itam juróom-ñeenti yoon la mook bayit bi ñoo tolloo gis nga waliyu yaa rahmaanu yaa rahim yaa xayu yaa mukrim yaa moom itam boo ko boolee valeur numéro gam ak limu baat yi dalay jox 1155 moo tolloog mujjibu ñaar fukki yoon ak benn gis nga xool ilaahu wa huwa rahmaanu wa huwa rahimu wa lahul asmaanu moom itam 903 la juróom-ñaari latif la kon xasida gu bari secret la xasida gu bari ay ngëneel la laa wax tuuti rek ci ay njariñam ak ay ngëneelam gis nga am na daayira mu sa jógee Italie sëriñ bi saa yi dañ ko jox ne dañ ko jàng bu fekkee bëgg ngeen jàmm ku koy jàng nga doo ñàkk dépense day joxe xéewal day jox ku koy jàng barab ba nga nekk day am jàmm ku koy jàng da ngay am xéewal mun na ala xaalisil xuruuf bi maa yafuqu danna min mahrufin am na koo xam ne doomu Sëriñ Tuubaa da koo laajoon dafa bëggoon xasida Wakana Haqqane di ko jàng doomu Sëriñ Tuubaa laaj ko ne ko xasida gi lu tax nga di ko jàng mu ne ko xanaa daf maa jubu rek ma bëgg ko di ko jàng mu ne ko kon de Sëriñ Tuubaa jubu na la kon loolu dafay tegtale ne xasida gu doy waar la xaaj ju mënta faj amul day joxe xéewal tey ak ëllëg kon wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi